nelaw na nga yeewu ku doon jooy na nga kontaan ki ñu doon xaar ñëw na Mamadou Faye yaay suñu maire ki ñu doon xaar ñëw na ki ñu doon xaar Mamadou Faye suñu futur maire ki ñu doon xaar ñëw na ki ñu doon xaar Mamadou Faye suñu futur maire ki ñu doon xaar ñëw na ki ñu doon xaar Mamadou Faye suñu futur maire yéen waa Sindia yi déglu leen ma way seen doom Mamadou Faye sëtu Sango Faye laay bëgg a way sa maama rayoon gaynde gasa godaas Mamadou yaa ngi dimbali néew ji doole yi yaa ngi joxe xaru Tabaski yaa ngi dimbali jigéen ñi ci financement yaa ngi dimbali ñi ci jàkka yi yaa ngi dimbali waa Sindia yow Mamadou yaa ñu doy ci mairie be yow Mamadou ku juddoo ni nga juddoo jëfee ni nga jëfee doxee ni nga doxee ana ñi ko bëgg ana waa Géro yéen jug leen yëngu na loxo yi daje sa tur yegg na fu ne ndax sa jëf ju baax doo tas yaakaar Mamadou doo gàntu ku la ñaan doo tas yaakaar ku feebar yaa ca gaaw Mamadou yaa ngi dimbali ñi loru ci mbënd bi yaa ngi dimbali élèves yi Mamadou yaa ngi dimbali étudiants yi sa loxo ngi ci marché ambulant yi yaa ngi dimbali chauffeur si bàyyi woo leen wo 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 yow Mamadou Faye waa Sindia naw nañu laay am ñu taxaw ni Mansour Faye
par relais le grand dañuy def par relais dañuy dem suñu ciment bu ñu paree ñu dem ci suñu mbokku maire Lébu yi suñu paree noonu lañ koy relante bu dee am na benn délégation bu nga xamante ne dañoo bëgg a dugal seen responsable bu dëkk ñu jàppale leen moo tax il faut que ñu muñalante tuuti ndax fi nekk nii nous sommes à peu près à 2h15 de minuit. ana waa Dioga waaw la man le secrétaire général de la jeunesse Simon may ñu tuuti day toj guitariste may ñu tuuti jeunes yi dañoo bëgg ngeen encadré géew gi je la sécurité parce que fii day toj ana ma géew dëgguma leen ana ma géew waaw mais ana waa zone Dior ana waa zone Mourou ana waa zone Sambel ne leen DG Mamadou Faye DG Mamadou Faye non xaaral ma may ma tuuti journaliste yi pour ngeen jëli ana yéen ana waa Sambel TV ana waa Sindia Actu Sindia Actu Sambel TV yéen ci kaw ne leen la DG Mamadou Faye le dimanche 6h du matin ngeen xëy dem vote ji balaa 4h ñu commencé faire signer papier. Merci Didier. La forte délégation de la coalition Anda Wallu Sibo s'est bien installée. ñu bëggoon rek ñu gaaw dugg ci waxtaan wi minuit lépp day taxaw ndax ñun dañuy dox ci république te ñun nous sommes des républicains. ñoo bëggoon ñun bëgg nañu si yéen merci am nañu mbégte bu baax. waaw man Mballo ma fi amee mbokk kon Modou lan la fi am lépp la fi am. aha aw la ma xaru yéen ñi aw la ma xaru am na ñoo xam ne bu ñuy wér di xaru li ko waral mooy seen fii du neex wàllu baaxul yaa ngi fay bay si kilifa gu mag ay jamono waaw kii mooy kan waay kii mooy baale am na ñi nga xamante ne bu ñuy wéet di xaru est-ce que dégg ngeen ko bu baax kan moo nekk si biir commune Sindia bu wéetee xaru ñëpp xam nañ ko le 23 sinon moom bu wéetee day xaru ndax Mamadou Faye day jël commune bi di ngeen ngeen DG Mamadou Faye DG Mamadou Faye Mamadou Faye DG Mamadou Faye DG Mamadou Faye
Merci beaucoup jërëjëf comme ni ñu koy daan defee dañoo bëgg a dugg ci waxtaan comme ni ñu ko waxee léegi le chef du protocole moom moo koy wax li nekk ci biir bi nga xamante ne mooy caravane ça fait plus de 100 voitures donc dañuy dem petit à petit. tonton joxal Baye Moussa Sène. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim pare mu jàng juróom-ñetti lii laa fi Quraysin nuy ak ñetti salaatu ala nabi nu yéene ko ci sunu mbir mi yal na ko yàlla suttal yal na nu yàlla may le 23 nu gagné commune bi incha allah yal na nu ko yàlla may ci barke Serigne Babacar Sy ci barke Serigne Babacar Sy ci barke Serigne Babacar Sy bismillah. amiin yaa rabbal aalamiin jërë ngeen jëf yal na yàlla nangu ñu jublu ci waxtaan wi dañoo baaxoo bu ñu duggee ci dëkk dañuy jaar ci buntu ba te buntu dëkk mooy chef de village mooy imam te tey fii ñu nekk tey chef de village dafa am koo xamante ne moo ko fi toogal muy suñu pap Bablay moom la ñuy jox kàddu gi mu dalal ay ganam. ñu sant yàlla bu baax. Idriss Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. nu muy sant mbooloo mi fi teew yëpp. si turi quartier bi. ñu ngi sant mbooloo mi si turi sant bi ñëpp. bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ndaw. ñu ngi sant yàlla bu baax. Modou yal na yàlla defal jàmm. si li ñu bëgg nun ñëpp si commune bi mu tegul sa loxo yàlla nañu ko yàlla defal yeeyow nga ka te mérito nga ka war nga ka am yàlla nañu yàlla defal li nga bëgg yàlla nañu yàlla defal li nga bëgg yaa ko xam honneur bi nga am ba jublu si commune Guéréo ngir njariñ li yàlla na ko yàlla suttalal te ñu bokk ñun ñëpp waa Guéréo nga lay sant bu baax la ko dale si imam ba Baye Ngalgu ak ay ñoñam chef de village bi di la gërëm di la sant ay ñoñam ba si man mii di wax ak yéen man xam naa la bu baax ni nga ma xamee noo laa la xamee lii jomb la war na mën a nekk parce que si askan mu am solo nga génne war nag loolu bu ko yàlla defee sa loxo war na mën a jóg ba ñëpp xam ka lii nag ku mu doyul du la doy yal na yàlla may ndam nag amiin ba ndam li tegu sa loxo ñi nga boot ñëpp si commune yi si nga ña dal sa ginnaaw
waaw yàlla la ko yàlla defal noonu waa Guéréo nag dañu lay sant la ko dale sa imam ba si chef de village bi ak ay ñoñom ba si man mii du loo xam ne waaw du loo xam ne ñëwul de du loo xam ne lu ñuy est-ce que tafoo ko sa loxo allo allo du loo xam ne lu ñuy Didier du loo xam ne dañu koy waaj lu war a mën a nekk la yal nañ si yàlla defal li ñu bëgg mu ànd ak sutura ak teraanga noonu day quartier bii dañu laa gërëm di la sant ngir honneur bi ñu defal waaw dañu la gërëm di la sant ngir honneur bi ñu defal waaw danga ñu oo ñu fekk la Ndakaaru nga defal ñu loo xam ne kenn defaluñu commune Sindia ku dul yow ngoon nag bu fekkee da nga bëgg Sindia bëgg Guéréo bëgg ñi nga xam ne ñoo ànd ak Guéréo ba suñu mbokki taaxum yi yëpp yal na yàlla defal li ñu bëgg ñun ñëpp nga boot ñu si jàmm ak salaam lépp li ñu si bëgg yal nañu ko yàlla defal ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax yàlla yàlla yàggal sa taxawaay jërëjëf Faye. merci imam. jërëjëf merci. C'était le représentant du chef de village, le délégué de quartier de Santhiaba. ñu koy gërëm di ko sant bu baax comme ni ma leen ko waxee ñu jublu toujours ci waxtaan wi ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne ku engagé wu la ci sport di liggéey bu am solo fii ci Guéréo nekk un jeune déterminé dafa nommé le jeune Doudou Ndour ñu gën koo xam ci Doundione au nom de la coalition ànd wallu suñu gox maa la ko wax c'est sûr Doudou defe naa soriwuma de waaw inchallah Doudou a ngi nii merci beaucoup moom mooy suñu président moom président rek laa koy woowee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين merci jërëjëf waaw ok merci beaucoup merci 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 waaw waaw jaajëf waaw ok merci ah na lu maire yi wax dana ma yóbbu Sine man maay Mamadou Ndour seeti buur Sine Marka Caaj Ndour ñu gën ko xam ci Maari Ndour seeti Mbegaan Ndour ñu naan fay moo ko jur jóge Njongolo bokk buur Sine sanu ndeeg bay waaw ñu laalaan ci Modou Faye ci buur Sine Salmon Faye fa la ñu daje waaw may wax tuuti rek may leen ma tey du bési dog dafa am lu ñu bëgg a jàllale comme naka sëñ Abdou Aziz Alamine daan waxee tey du bési dog may leen ñu tuuti bu leen dog dimbali leen ma rek du bési dog waaw suñu candidat bi fi ma ko xamee du Guéréo fi la jànge fi la def yëpp ba ñuy dégg turam booba pétrole bi mu sa Ndar en 1978 ñuy dem ba ni di jàng mu fay am 18 wala 20 ab ñoom seg bi dëkk Banja maçon V la amee bac saa fee ni lan mooy Gammool nu mu tudda lébu élèves yi ñoo ko tudde Moodu Gammool moo toftal ci turam bu fi mag ñi nekkoon tey ba ñuy fal Buur Siin Kumba Ndoofeen bët ya di jooy ndox ñu ne bàyyi ji Sukambul kii day jooy ndox mu ne leen dugub jee bari ndax dugub ak pétrole mën naa yem uyu leen ma rek dugub ak pétrole manul yem xam-xam ba mata naka lépp mata naka li ma si bu dolli tuuti tali bii Cheikh Ndiaye mii du ma bàyyi ma fen ak ñoom Pape Diouf muuj Baye Biram la ñu jiitaloon di ko defar ba caaf na tey bu fi mag ñëpp ne woon dale ko sa Goy Fay ba Daali Seck ba Oma Góor Ndooy ba Timbin dinañu àndax Modou Faye lépp fi la ñu fekk fii ci Guéréo tey Guéréo moo mérité lii ndege
Ngagne Demba Diop ak Djibi Ndiaye en 1983 première élection Abdou Diouf campement Ngekoox la ñu fanaan am na ku ñu bootoon doom ji daa wadda ba mu dee première élection Abdou Diouf département bi ñu ne Pape Songo moo fi andi tali bi ndege assemblée mais du Diouf mi dëkk Pongine waxal ñu assemblée c'est Senghor xanaa kon mu ñëw bu du woon Modou Faye ak Modou Macky Sall du ñu am tali fii lu ne fekk nañu si géeraw amul lu ñu fekkul fii man sama demen laa koy tëje si Fala Sport nu mu tudda mu xaddam bu mag ba maam rawaan gom bu paal dana golo daal lu mu mëntadul yéeg wàcce na boppam fii kenn du tudd football doo biram fexe nañu ba géeraw am club pour tout le monde la commune de Sindia te gamool bi bañ fa demee la mu se def maara day taal c'est que 1 million la ñu jox mu ngi nii dañu bindoon commune bi bindee ñëpp 1 million yu tegul dërëm la def si club bi ñu toog foofu laaluñu ko moom la ñu compétir ñu gën a góorgóorlu si triche bi asalaamaaleykum wa rahmatullah man taluma programme ak ay doléance soxlatuñu doléance wa salaam tanga doni la dabambe ange des doni la am yaay awa njaay ga aye dama benga aye njaay sanga doni la am yemur yaay ga
candidat de l'espoir, le candidat de la coalition Andaw. Il y a un micro qui fait interférence, hein? Merci beaucoup. Jërëjëf. Donc ñu jublu ci waxtaan wi. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Et bésu tey bi jàpp naa ne tey suñu tribune bi tey du tribune de doléance parce que lii am ni tey avant muy nekk dafa am fu ñu jóge fu sori ñu def liggéey bu am solo ànd seeg suñuy naataango kon jàpp naa ne tey dañu leen war a sant dañu leen war a gërëm. Le début était très difficile vraiment léeg-léeg dañ doon dem ba si suñuy biir dafay am ay propos yu ula mais yooyu dañu jàppoon na rek kenn ku ci nekk boo yëkkatee sa baat rek ba mu jóg victoire moo la ñor. bu ko defee sincèrement ñu ngi remercier ñu bokkal coalition bi boo xoolee coalition bi tey li fi nekk ci parti politique ak mouvement fukk lañu ak ñaar kon du coalition bu ndaw et coalition bu dëgëre nii bu magee nii nga teg ko dégguñu ci coow dégguñu ci xuloo c'est parce que ñun ñëpp dañu am benn esprit de dépassement et dama jàpp ne tamit suñu kilifa bii ñu jiital kilifa bu mag la bu dal la bu am yar la bu am teggin la tey waa Guéréo waa Sindia waa Sinthiane waa Tangis waa Tentubab dañu leen di gërëm yéen ñëpp parce que liggéey bi metti woon na torop et personnellement je tenais à vous remercier tous parce que li ñu muñalante ci suñu ànd bi dafa bëri li fi waroon a mën a am ci coow ñun ñëpp def nañ ko ba éviter ko vraiment kon bu ñu demee ba tollu fii liggéey bu taaroo nii mbooloo mi yëpp ñëw teew sa ko vraiment loolu dañu koy rafetlu président Diaway personnellement dama lay remercier aussi ci sa engagement parce que bokk nga ci ñu njëkk a dem seeti avant ñuy taxawal lii nga renouveler sa confiance au DG Mamadou Faye nga ne DG tant qu'il est là donc moi je serai derrière lui. Le professeur Daouda Faye di suñu mag nekk aussi un camarade de parti mësul génn loxoom ci liggéey bi dafa ñu doon wax dawal leen rek man su jotee rek dinaa leen fekk see loolu bàyyi woo ci dara fekk see nga ñu depuis très longtemps yaa ngi ànd ak ñun encouragé ñu tamit mais ñu doole parce que sa wàcc ci terrain bi dafa am solo sa wàcc ci terrain dafa am doole donc da ñu yokk doole bu baax a baax professeur Daouda ñu ngi lay remercier. Baye Moussa aussi di parti socialiste moom yàgg na taxaw yàgg nañu xaar yàgg nañu waxtaan ak moom donc engagement am tamit vraiment dañu koy rafetlu. ñii vraiment mënuma leen bañ a lim parce que suñuy alliés la ñu. L'adjoint au maire Omar Seck de l'AFP et son frère et ami Moussa Touré Faye ñoom tamit dañoo teel a wane seen bopp teel a engagé wu auprès de DG Faye donc ñoom dañoo teel a wane seen bopp teel a engagé wu auprès de DG Faye donc vraiment yéen tamit ñu ngi leen di remercier. Madické Fall suñu tête de liste proportionnelle l'homme de Dior gi yow tamit yaa ngi ànd ak ton frère ton leader Diawé Diallo di def liggéey bu am solo fii tamit ci biir Guéréo ñu ànd seeg suñu mag suñu xarit di le président Mbaye Seck représenter le PDS moom tamit mu def
mu def liggéey bu am solo tamit ci biir coalition bi ñu ànd seeg tamit suñu yeneen naataango Cheikh Diop moom it mu bàyyee ko Pastef vraiment wane engagement am def liggéey bu am solo tamit ci biir coalition bi damaa mënul bañ a gërëm nag lii il faut que mu am parce que li ñu teg la moo tax maa ngi remercier tamit mes camarades de parti Moussa Seck vraiment Moussa c'est mon ami c'est mon frère te loolu suñu waajur yi doxoon nañu ko démb Moussa dafa jàpp Théo Baye et puis sans condition man ak moom ci lañ nekkoon démb ba tey su lañ nekkaat mu ne ma joom foo nekk rek maa nga fa tant que yaa ngi ci terrain bi di xeex man damay ñëw sa côté di xeex yow tamit di remercier jigéen ñi ñu àndal di remercier jigéen ñi ñu àndal ñoom Astou Pouy ñoom Njin Salimata Diagne Doy vraiment kontaan naa trop ci yéen et puis di remercier aussi nos petits frères Yacine Tissène le coordonnateur communal et l'homme de Kignabo, l'homme des projets Pape Gora Camara aussi qui a fait un travail extraordinaire. di remercier aussi Pape Alé de Tangis Pape Alé moom ba mu dugg ci coalition bi ba tey wax dëgg fa yàlla dafa am taxawaay bu mat sëkk. Et di remercier aussi l'homme du 4-14-20 Abbas Ndour de Signa qui a bâti aussi un travail extraordinaire pour le programme. Mais je tenais sincèrement à remercier personnellement DG Faye parce que xam naa ne c'était pas évident. DG Faye lan moo tax man ma di ko remercier loolu du tey démb la waxuma sax teg bi mu ma teg ci côtéem mais confiance bi mu am ci man jiital ma na ma joom dawalal loo def rek noonu la loolu kilifa gu toll nii ak man ni ma ndawee nekk xale bu ndaw mu am ci man confiance boobu vraiment loolu rëy na trop ci man. DG encore une fois de plus man awma sa fay tu es une référence pour moi dama nekk Petrosen nga jiite ko nga jël ma teg ma ci sa wet ma gis ni nga yore société bi avec modestie parce que DG suy dox su la rombee sax soo doo dégg na nit romb na la loolu yëpp ci woyofal boppam xam naa ne am na benn témoignage boo xamante ne dañ ko teg léegi ci kanam koo xamante ne dina wax lu bëri ci DG mais DG en tout cas ñun ànd bi ñu ànd ak yow tey rëccuwuñu ko engagement bi ñu engagé wu ci sa côté rëccuwuñu ko ñëpp dañu nañ woon duñu dem ñëpp loolu ñu doon wax mais ba ñu jógee nga wan ñu ne jóg nga et que tu es engagé wax dëgg fa yàlla pënd ba dafa wuri te ñëpp daw kon DG encore une fois de plus ñu ngi lay renouveler suñu confiance di la wax que ne tamit suñu engagement à tes côtés du jeex ba mukk liggéey bi bu sottee c'est grâce à toi dañ doon toog nekk réunion politique parce que politique loolu mënu ci ñàkk salle bi xumb lool coow li bëri lool ku nekk di fëgg sa dënn mais DG fi mu toog du fa sax siggi soo waxee ak moom mu ne ma doom lii lépp dafay jàll bàyyi leen rek après ça va passer te effectivement noonu la doon demee mësul yëkkati baat ba kenn dégg mu mer mësul am donc vraiment DG njiit nga tu es un leader loolu dama la koy wax tey et jàpp naa ne leader commune bii ngay laaj tey yeyuwul ci benn loxo lu dul ci say loxo parce que commune dama koy wax très souvent commune administration la c'est des procédures donc commune xam-xam moom moo koy yore te dans le département de Mbour waxuma rek au niveau de la commune de Sindia mais dans le département de Mbour soo fi lim ñi fi ëpp xam-xam soo ne benn da nga naan ñaar ci Mamadou Faye wala nga ne benn ci moom kon Mamadou Faye c'est une fierté de la localité c'est une fierté de notre village donc jàpp naa ñu ñun ñëpp dañoo war a roy ci moom nanu roy ci moom man de personnellement
personnellement man daf ma séduire ci lu bëri damaa jàng ci moom ci lu bëri te jàpp naa ne moom ni muy doxee man noonu laay doxee ni muy doxee noonu laay doxee te jàpp naa ne bés bu yoree commune bii li ci nit ñi di xaar ci kantanu borom bi dana ko def te mën naa leen wax ko ne dërëm du ko lekkal commune bi parce que Petrosen bee mu nekk 9 ans la fa nekk macha allah kenn mësu fa dégg benn scandale ñun les employés de Petrosen parfois dañu koy jëw li ñu koy jëwee dañ naan mais paa bi kañ lay génn xaalis mais balaa muy génn xaalis daf koy teg ci yoon ci élection yi dama leen di raconter benn anecdote mais des partenaires pare woon nañu pour soutenir ko en valeur de 50 millions mais dafa ne ma joom li du ma ko jël parce que bés boo ko jëlee ñu xooloo la foo bëgguloo ñu ko xool bés boo ko jëlee nga gagné commune bi ñu xooloo la foo bëggul woon xool damay demee ak samay moyen ba fa mu jeex donc élection yi dépenses yi ñu ci def yëpp la muy rëy lépp moom ci poosam la ko defee kon président kon DG vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant Daouda Diouf aussi ñu ngi lay remercier yow tamit vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo tu es un allié vraiment sûr Soxna Diarra yow tamit maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax bu ko defee kàddu gi vraiment dañ koy yemale foofu comme ni ma leen ko waxee noonu rek tey moom du tribune de doléance dañuy sant di gërëm nëpp di ñaan yàlla mu may ñu ndam ci fii ñu jëm fii bu ko defee ndam ñu doon si njiglaay ñun ñëpp ba kenn ku si nekk gëm gis si sa bopp et vive la commune de Sindia vive le développement jërëjëf DG ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf. kaddu gi ki nga xamante ne tamit il fait partie des alliés sûrs liggéey bu am solo au niveau de la coalition ànd wallu suñu gox muy mag si dëkk bi mënoon naa ne sax maa ngi xooli feneen waaye moom fi nga xamante ne foofu la ñëpp xool foofu la xool muy Baye Moussa Sène au nom de la coalition ànd wallu suñu gox. sedd na yàlla na leen yàlla fay mooy nuyu gan yi fi daje yëpp. yal na la yàlla bootle. amiin amiin yal na la yàlla jàppale moo dafay ba baax. amiin maa ngi sant waa coalition ànd wallu sunu gox te Modou Faye jiite ko maa ngi leen di ñaan maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa coalition bi yëpp ndax boo seetee coalition bi ñu ànd ñun ñëpp benn lañu comme ni ko Joom waxe léegi dinañu jékki réeroo waaye bu ñu waxtaanee rek juboo man ñu jël ma teg ma ca kaw ndax ku ma ci mag amul tey ma wax ko nag ndax tey duma campagne damay sant ndax campagne bi jeex na waaye ay xale yi ma àndal ci campagne bi depuis 3 mois ñu baax lañu yal na leen yàlla fay li ko tàmbalee ci joor gi saafeen ba ci lébu gi wallaahi ànd bi ñu ànd ak man dañ ma soutenir jàpp ma xam ne mag laa su ma demee ña dem su ma demul ñu dem maa ngi sant nag su ma mbokki géréw yi nga xam ne yi tamit maa ngi ñoo ma daan ànd di dem du ma lim ku lim am koo fàtte maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla fay li ñu bëgg ci gox bii yal nañu ko yàlla may wax dëgg yàlla sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp maa ngi may ñaan yàlla Modou Faye yal na la yàlla may li ñu bëgg ci barke yonent bi may jeexale nag mooy magi géréw ñii di góor di jigéen maa ngi leen di sant bu baax ndax fu ñu taxaw mag ñëpp bàyyi seen kër yi ñëw ànd ak ñun maa ngi leen di sant bu baax gis nañu leen xam ngeen ne tey xale yi ñii ànd ci coalition bi yëpp ku ci mag Moussa Sène amul waaye tam fu ma taxaw ñëw waxtaan ak waa quartier yëpp dañuy ànd ak man xam ne mag ñooma maase ñii samay rekk lañu ñii samay mag lañu ñu ànd ñëw fekkee waa géréw ñëpp góor ñi jigéen ñi maa ngi leen di sant salaamaaleykum wa rahmatullah te ñun dañoo nekk ak ay républicains suñu candidat bi c'est un républicain te on ne veut pas faire hors la loi donc ñu jox kàddu gi tamit turandoo la si Baye Moussa di le responsable le grand responsable du parti socialiste au niveau de Guéréo je veux nommer l'homme généreux Baye Moussa Ndione Baye Moussa Ndione ah loo bëgg ñëwal nii ñëwal nii ñëwal nii ñëwal nii
jërëjëf salaamaaleykum. asalaamaaleykum jërëjëf jërëjëf. mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum mbokki Guéréo. asalaamaaleykum waa coalition bi. ñu ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. ñu ngi jiital si nuyoo bi imam ak mbooleem imam yi nekk si jàkka yi. ñu ngi nuyu chef de village. ñu ngi nuyu les élus. ñu ngi nuyu góor di nuyu jigéen. ñu ngi nuyu dëkk yi nga xam ne wàcc nañu fi ñoom ñëpp. ñu ngi nuyu coordonnateurs yi 3 zones yi ku mel ni président Diawo Diallo Pape Gora Camara ak Madické Fall. ñu ngi leen di nuyu baax kontaan nañu. di nuyu képp ku déplacé ñëw fii. bés bi mënul ñàkk a mel nii parce que képp koo gis ci coalition bi engagement la moom lay liggéey. ñun kontaan nañu si yéen bu baax. ñu ngi sant jigéen ñi ñu ngi sant góor ñi ñu ngi sant mag ñiy toog suñu ginnaaw. ñu nekk ñoo xamante ne tam li ñuy def gëm nañu ko parce que jàpp nañu seen doom dañu ko jàppale. moo tax ñoom ñëpp ñu toog ni si ginnaaw amul meeting bu ñuy def fii te mag ñi ñëw ñu toog fii ànd ak ñun ba mu jeex. ñu ngi leen di sant di leen gërëm. ñu ngi sant jeunesse bi muy góor muy jigéen. am na ñoon fii ay Amazone ñuy commencé woon lundi ay jigéen lañu ak ay góor dañuy jóge fii 10 heures dugg ci dëkk bi quartier par quartier def nañu ko ñeenti fan nu mu tuddaati proximité quartier Thialane sanc ba Mbudaay de 10 heures à 2 heures ci bëccëg ba dëkk bi jee tak Amazone yooyu ñu ngi leen di sant ak góor ñi ñu àndaloon. ñu ngi sant le trésorier bi nga xam ne moo yor gafaka coalition bi muy monsieur Ciss ñu ngi lay sant bu baax parce que liggéey bi jaar na yoon. ñu ngi sant monsieur Diouf bu Tentu Bab. DG dañu wax ne ñun dañu bëgg nga bañ a nekk maire boo xamante ne dëj rek ngay ñëw ci dëkk yi. na nga moytu loolu nga bañ a nekk maire boo xamante ne sofaan moo lay indi si dëkk yi nga moytu loolu. bu la yàlla mayee ndam yal na ko yàlla def dëkk boo jaaroon na nga fa jaar seeti leen waxtaan ak ñoom. ñun li ñu nekkee du far ñun parloowuñu ku nekk na nga am nooy gisee buñ ne Parti socialiste la xel yëpp day dem si Ousmane Lo noonu la. mooy sunu kilifa si wàllu politique ci parti bi ñu nekkee mais si li ñu nekkee tey bokkuñu sa gis-gis moo tax ma taxaw fii moom mu nekk fële. maa ngi sant responsable yi nga xam ne ñoo ànd ak man di liggéey te dëkk Santhiaba bii ñu nekk ay mag depuis 2000 ak léegi mosuñu déplacé dem si beneen parti du le Parti socialiste depuis 2000. ça fait 22 ans ba léegi ñu ngi toog fii bu ma jógee ñu jóg mu nekk yaay Adama Diouf maa ngi lay sant di la gërëm yaay Maymuna Faye maa ngi lay sant di leen gërëm Rokhaya Faye yaay Dieynaba Sarr ñooñu ñëpp ay jigéen lañ ñoo xam ne jigéen yu takku lañu ñu ngi ànd ak ñun di ñu gunge boobu léegi te dëkk Santhiaba bi loolu mënu nekk ba ñu wax. dama wax ne waa Guéréo waa àll bi maanaam waa kaw bi ak waa joor gi desalatuñu dara ñun kañ ñoo leen desal dara ndax soo amee doom waa kaw gi gën la ko bëgg ñooñu da nga leen war a sant te loolu moo am. am nañu ay maire yoo xam ne mën nañu toog fii mu parce que Daouda Faye Diawo Diallo man nekk maire ñoom ñëpp Ndour ñu ngi nee mboolem ku fi ñëw ñu ngi leen lii ngeen commencé nii yàlla
ñëpp dem la ñuy seet man de ñu amoon ndam laneen mën nañu ko def yàlla xam na ko waaw ma ne comité d'organisation bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que li ngeen ennu tey metti na kenn dérangé wul Dabo ñu ngi lay sant di leen gërëm Séni ñu ngi lay sant di leen gërëm parce que soo déggee moo Séni sax dama am benn tontu ma ko waroon tontul parce que dama dégg ñu ne Séni deful dara géerów Dabo deful dara géerów mu nekk lu ma metti parce que Dabo bi nga xamee ne ñoom Baye Ibrahima Ndour jël nañu ASC géerów ba bàyyi ñun ñoo ko jël suñu génération mais Dabo Omar Diagne ñoo nekkoon ndaw toppañu boobu ba léegi mu ngi si service géerów mosul tay service géerów ba Dabo dugg na si structure yu bari si dëkk bi Séni ñun ñu ngi si AP bi temps Covid bi Séni saa yoo jógee Dakar dana yor matériel bu doy dugg si lycée bi seet proviseur ak censeur jël matériel boobu déposé ko fi chaque semaine mu andi lu mel noonu dugal ko si biir lycée bi kooku nga bëgg a wax ne amul njariñ ñun ñi nekkoon foofu xam nañu ne am na njariñ ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaan ngeen xool seen carte yi fu ñu nekk xool seeni nu mu tuddaati seen non ngeen xool seen carte d'identité yi bu baax génn leen defar leen préparé parce que lii bu mu ñu romb mukk ñu ñaan yàlla mu bañ a romba yal na lu yàlla dimbali ba ñu am ndam au soir du 23 je vous remercie. Mokor Jamal Faye wa Kalfo jarama Mokor Jamal Faye Mamadou Faye ndanana Fakin jam ne wakte Mamadou Faye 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 Fakin jam ne wakte Mamadou Fakin jam ne wakte Mamadou Faye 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 Fakin jam ne wakte Omaro Seck Fakin jam ne wakte Papa Yope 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 Mena wakte
topiye isa na wak topiye mena wak topiye na wak topiye mena wak topiye papu nalayo ekor isokya mena wak topiye bilay wala na wak topiye mena wak topiye na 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 wak topiye isa na wak topiye Sheri papa fu wak topiye na wak topiye na wak topiye isa na wak topiye Sheri papa fu wak topiye na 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 amul dëgg bi may ñëw dama jaar ci Omar Youm barke Bamba ci suba 10 heures ci bëccëg laa jaar ci këram dëgg la mu yegg si rek muy génn kër gi ne ma kon de sotti ay jàngalekat yi ñëw ñu yéedu fi tongoon ma ne ko vraiment déjà Mamadou Faye moom ma woo de mu ne moom ban ma ne ko bër kër wan oh kooku suñu waay demal tey waaw Fatou Bassana wende na no Fatou Bassana wende na Mamadou Faye Denye nyire ingele mwenje anga hina kumanna nuno Mama Mamadou Faye Mama nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Denye nyire ingele mwenje anga hina kumanna nuno Mama Faye Mama no Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Mama nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Faye Mama nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Mamadou Faye mwenje anga hina kumanna nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Mama Mamadou Faye Mama nuno Fatle mwenje anga hina kumanna nuno Mama Mama nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye Kenya nyirengele mwenje anga hina kumanna nuno Mama nuno Fatou Bassana medim na Mamadou Faye
kenyenyirai gele menje angahina kumanda nuno mama hai hina mama nuno fatubasa na medimna amusature kenyenyirai gele menje angahina kumanda nuno fatubasa na medimna amusature kenyenyirai gele menje angahina kumanda nuno fatubasa na medimna amasenjon kenyenyirai gele menje angahina kumanda nuno mama fatubasa na medimna metsenjon kenyenyirai gele menje angahina kumanda nuno Émérite, Monsieur Mansour Top de la Sainte-TV. Mon frère et ami, nous t'invitons solennellement à venir prendre la parole au nom de la coalition Anda Wallu Suñu Gox. Où est la jeunesse Anda Wallu Suñu Gox? Mon frère dalal jàmm. Ana waa Kër Songo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu kilifay diine yi ñu fi fekk. ñu ngi nuyu kilifay aada yi ñu fi fekk. ñu ngi nuyu président Mamadou Faye. ñu ngi nuyu suñu mag Ali Pouy. ñu ngi nuyu waa dëkk bi yépp. ñu ngi nuyu itam waa commune bi yépp. mbokk yi. am naa mbégte lool ci teew si ci jotaay bu mel nii parce que bi ñuy commencé bokkoon naa ci ñi ko ubbi woon ak détermination nag et même détermination boobu laa ci amaat dinañu am changement ci suñu commune force et sans forcer mbokk yi xëy na temps bi bariwul te président Mamadou Faye du jalgati yoon
comme ni ko Simon waxee sànq mais mënta ñàkk nag ngeen dégluñu donte ñetti minutes ñu wax leen lan moo tax ñu am pas-pas ak détermination jàppale Mamadou Faye suñu commune bi dafa am ay potentialité mais commune bi dafa lànk ni du yokk commune bi ñi ko jiite amuñu xam-xam amuñu vision pour mën a exploiter li fi nekk ci potentialité mais dañu koy changer adduna dafa nekk ci jamonoy compétition dañu koy changer est-ce que Mamadou Faye moo koy changer non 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 est-ce que équipe municipale bi ñoo koy changer non non ginnaaw suba la ñu koy changer yéen a koy changer yéen ñi nekk fii am seen carte électeur da ngeen di am pas-pas am détermination comme man duma politique je suis apolitique mais jàpp naa ne suñu commune li koy changer bokk naa ci te waxoon naa ko dama koy waxat bari na lu ma koy bamtu imam xam naa dina fi nekk yàlla juumul yàlla moo ni hal yastawa allazina ya'lamuuna wallazina la ya'lamuun ki xam ak ki xamul mënuñoo yam ñun dañu soxla suñu commune ku am xam-xam ku xam planification ku mën a génne suñu ay ressources kuy def gestion bi muy boole ñëpp koo xam ni du foog ni moom dong moo war a tekki bien sûr ñun ñëpp a war a tekki et beneen danger bi ñu war a génne suñu commune mooy dañoo dem ba kenn ñi meetu la far wala mu wax xalaatam ñu leen di menacer ñu leen di tiital ba yow boo waree jàppale Mamadou Faye sax doo ko ñimee mais complexe boobu pour lan ku doxalul da ngeen ko naan doxaloo commune u Sindia doxul ay maire yoo xam ni seen xalaat lépp mooy dagg ay tool gestion boo xam ni sa xalaat mooy suuf kese gestion boo xam ni benn nit wala benn parcelle fukki nit dañu koy moom gestion boo xam ni amul lu ciy leer ma wax leen benn anecdote bu doy waar usine Caro bi nekk fii ci wetu Sindia xam ngeen ñaata moo koy taxawal dem nañ ci site bu toy fort ngeen def recherche seen unité bi nekk Sénégal ñaata moo koy taxawal ça coûte 90 milliards francs CFA xam ngeen usine bi ñaata lay produire par année 45 milliards ñaari at mu génn li mu ci defoon ana lan la ci commune bi gagné seen suuf la ñu jël benn usine lañ leen wax ñaari usine ñoo fi nekk am na beneen buy defar couche seeni doom yu fay liggéey ñu ngi leen di toroxal di leen métital man am naa chance fekk benn jour ñuy dàq xale yi doon liggéey tey fa comme xaj ak lëg ci àll bi ci doomu diiwaan bi kan moo leen ko teg ñi ngeen dénkoon seen commune mais loolu dafay changer il faut ngeen def ni Khalid ibn Walid waxoon fala yanaamu ayunal jubana ragal yàlla bu mu am jàmm kan ngeen di ragal seen commune doxul da ngeen di wax ni doxul li changer seen commune nag yéen lay doon jël leen seen carte électeur ngeen dem ci façon bu discipliné ngeen xàmmee Mamadou Faye ana carte bi génne leen ma carte yi ngeen di wan militant yi carte bi ngeen di wan yéen bu ngeen demee wan leen ko seeni wayjur seeni frère seeni sœur ngeen ni kii mooy espoir pour changer Sindia changement mais pas changement ci ambiance bëgguñu mairie boo xam ni day soppaliku mbootaay bëgguñu mairie boo xam ni ay ngénte rek ay dëj rek ay gàmm rek moo ko tax a jóg dañu bëgg maire bu am vision maire buy xalaat foo xam ni ndaw ñi daañu fa mën a liggéey te kenn du leen exploité maire boo xam ni bu suñu suuf génnee ci ñun daañu xam nan la génne ci ñun maire boo xam ni ay tubaab dootuñu fi ñëw di réclamer seen suuf quelle honte ay étrangers yu ñëw Sénégal ñu jaay leen suuf ñu voyager ñëwaat fekk ñu suuf si demaat ci yeneen loxo ñuy wër di joytu ci àdduna bi partout dans le monde c'est une honte changer leen seen commune mën ngeen ko changer
gars yi man duma politique su ma doon politique sax ànduma ak APR waaye kii c'est l'homme de l'espoir dafa doylu dafa màndu dafa am xam-xam te dafa jiite loo xam ni tey bari na ñuy génn di siiwlu te moom moo leen yilif dañuy dégg dañuy soxla maire boo xam ni dafa yaru dañuy soxla maire bu dul lekk di bàyyi njabootam dañu soxla maire bu dul gas teenam ci ëttam fàtte waa dëkkam dañu soxla maire boo xam ne bu ñu wax dañuy déglu et li ma waxoon Kër Songa lay waxaat filmer et diffuser dama ne soxlawuñu maire buy gas forage ci këram bàyyi waa dëkkam ñun ragaluñu duñu ànd ak kuy ragal nuñ ko interpréter baax na je suis apolitique mais damay dem ba jeex pour changement sama localité changeons notre commune ak Mamadou Faye wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma ne leen baas ngeen nan taal oto bi dinañ taal sama kër boo taal sama kër ba ma ànd ak Moussa Touré guddi Moussa Touré bëccëg Moussa Touré suba ngoon ñu leen si man dara alma salaamaaleykum guddi na gaay guddi na dama bëggoon ñu jóg su ma waxee ak sama grand bi ñun ñëpp ñu apprécier dama ne ku ànd ak Moussa Touré rek yàlla dina la defal jàmm man kii laa àppoo ku nekk ak ki nga àppoo Moussa laa àppoo moo ma si dugal xaw ma leneen lu dul moom kon buñ taxawee fii il faut ñu gërëm ko ku nekk ak ki nga àppoo man Moussa laa àppoo ku nekk ak ki nga àppoo ku nekk ak ki nga àppoo wasalaam gaay yaay nay may ñu tuuti rek jaajëf ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax du nuyu commune de Sindia yëpp kontaan nañu si ñëpp tey jii bési gërëm la bésab tey jii bési gërëm la wante Ousmane suma rakka la suma doom la lu ko metti metti na ma wante yàlla dogal na yaakaar nañu otoom bi wante dina ma ko defar comme maa ko jaral bakkanam fa mu deewee rek foofu lay deewee Ousmane jaajëf balaa baas dëgg naa la wax dëgg yàlla suma ànd ba yow dafa sincère fi mu ne tey sax mënumaa wax sama yaram dafa daw mënumaa wax sama yaram dafa daw est-ce que ñii ni ñu mel si man dafa ëpp wante tax na ma waa Sindia ñëpp noonoo ñoom te pourtant Sindia de dëkk bu rafet laa fa dëkk di def li may def géero lay def Sindia est-ce que man ràññeewuma ku ma àndal ak ku ma àndalul loolu la yàlla dogal njom maa ngi lay nuyu andi asubana maa ngi leen di nuyu Awa Faye maa ngi leen di nuyu Assou Diagne ku ma limul na nga bàyyi ma wante Ndeye Ngoni Faye dama koy delloo njukkal guddi maa moom la bëccëg maa moom la maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp wante nag si biir gërëm googu damay gërëm suñu chef de quartier heure ba ñu jógee mu ngi ànd ak ñun ngoota maa ngi koy gërëm di ko sant si biir ngërëm gi nag damay gërëm suñu waa quartier suñu waa jàkk mbay dañu am lu jafe mooy ñun ñi bokk si coalition bii suñu waa jàkk yëpp dañu rangu ànd ak ñun Moussa Ndakati jaajëf dama leen wax ne lu jafe la damay gërëm di sant yàlla bu baax ngir ñi lii leen def Modou Faye santel say mbokk sant waa Guéréo ñëpp sant coalition bi dañoo waxoon ne Modou Faye mënuñu ko présenté ba nit ñi xam ko yàlla dogal na 19 villages yëpp xale bu ndaw bu ne DC lay way ngoote Modou sante ka say ñi nga àndal jaawa jaare ñu ngi leen di sant yéen ñëpp waaw tey ba si gërëm la est-ce que dafa xat te dañu ànd ay autorités yoo xamante ne bëgguñoo jalgati loi bi moo tax mënuñu sori si waxtaan wi te sama xol dafa jeex est-ce que Guéréo rangu na pour fal Mamadou Faye yal na ko yàlla def te nag commune de Sindia Mamadou Faye nii ma xam dama leen wax fu may dem dama ne mbokk boolewu ma tax ma ànd ak moom dama gis xam-xamam mu doy ma xam
fa mu juddoo donte ñoo ko bokk ma xam yaayam xam papaam ngoon donc Modou Faye bu ñu ko dénkee am nañu yaakaar si moom yal na yàlla def suñu yaakaar bañ a tas yal na yàlla def suñu yaakaar bañ a tas Mansour Diop mi fi jóge léegi dañ koy gërëm dafa engagé wu journaliste bokk ñëpp xam la te lii muy wax mu nekk dëgg mu engagé wu pour fal Mamadou Faye ngoonte ñun waa Guéréo bu ñu des ginnaaw te jàpp naa ne Diawaye boo tëddee nelaw leen docteur Daouda ben tëddee nelaw leen Guéréo gii de xaw ma fan waa Guéréo dañ koy gagné Abbas maa ngi lay gërëm parce que Abbas Sindiala dëkk bi Abbas ñëwee su ñun dañoo waxoon ne Abbas nawul su ñun Abbas wane na boppam suma séeri maa ngi lay nuyu yàlla dafa def dama bari ay séeri Sindia ñëpp a bëgg ma loolu la yàlla dogal est-ce que man nag góor ga neexa nopp la ma moo tax ñëpp ama nopp asalaamaaleykum ngeen baal ma. Nous allons donner la parole ñu jox kàddu gi l'allié sûr de la coalition And Wallu Suñu Gox. Je veux nommer le président Mbaye Seck du Parti démocratique sénégalais bàyyi ay léppam ne man du ma xool idéologie du ma xool situation je vais directement soutenir la candidature du président du directeur général de Petrosen monsieur Mamadou Faye donc Mbaye Seck au nom de la coalition And Wallu Suñu Gox mu jël kàddu Malo kay auzu billahi mina sheytaani rajim ban micro moo gën a baax ban la bii ku moom kii andi voilà merci waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi azim waaw maa ngi nuyu chef du village di ci teg sunu chef de quartier muy Alaaji Ablaye Faye di nuyu magu dëkk bi di ci jiital magu sànce bi ci samay nuyoo parce que temps bu ñu leen woowee Moussa wax na ko ñun dañu kontaan ci ñoom franchement parce que lu ñu leen woowee rek ñu wuyu ñu ci donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm jigéen ñi franchement suñu yaram dafa daw parce que bi ñu gisee ñu ne chaise yi jeex nañu ngeen jëli ay bassan toog ci franchement ñun dañu kontaan ci yéen jigéen ñi jàngeen jëf Modou gis na leen bu baax bés bu ko yàlla mayee ndam seen xol dina sedd ci moom waaw di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi parce que liggéey bi comme ni ko Modou waxee équipe la ñun ñëpp ñoo ko bokk li ko dalee Jorg Jaune Lébu Jaune Safeen Jaune Dior ñoo bokk liggéey bi maa ngi nuyu ñëpp parce que mënuma lim ñëpp ténor yi boo waxee Jorg da ngay wax ñoom Pape Alé wax ñoom Madické mu yóbbaale ñëpp su ma demee su Jaune Lébu ma wax sama xarit Jawaay Diallo wax Yacine mu yóbbaale ñëpp Jaune Safeen ma wax ñoom président Daouda professeur Daouda ñoom Pape Gora ñu yóbbaale ñëpp maa ngi nuyu ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di wax na nag tey dañuy gërëmaate rek parce que metti woon na di baalu ak parce que yàlla dafa def groupe bi ñi ci nekk mag ci la ñu bokk donc moo taxoon ñu am taxawaayu mag lu ñu gis loo xam ne du noonu ñu wax ko mais wax bi ñu ko wax du ne dañu am xarma yàlla ak kenn comme ni ko Diome Faye waxee bëgg defar dong moo taxoon ñu daan wax waaw bëgg defar moo taxoon ñu daan wax te li ñu doon wax yëpp pour yëpp aw yoon su ma ñëwee dinaa wax ci Modou tuuti parce que mënuma taxaw fii duma wax ci moom parce que sama ànd ak moom dafa yàgg ma xam ci moom lu bari li ñu wax ne nit ku dal la loolu am na li ñu wax ne nit ku teey la loolu am na Modou boo demee këram mun nga fa dugg bu génne doo dégg baatam añe naa këram réere naa këram lu nekk def naa këram fu mu dëkk Dakar teg naa fa sama tànk bu dee mbiru xam-xam nag du lu ñuy nattable parce que fu mu jaar def na ay preuve am yàlla dafa defoon moom dem si yàlla Ablaye Lo Issa Mbeng dama leen taxoon te ñooñu nekkoon ay avenir ndax Ablaye Lo moom école polytechnique bi fay nekkee UIT moom école polytechnique la nekkoon ingénieur la woon a génne feebar
moo tax mu jàll université Issa Mbengue aussi la même chose Modou xam-xamam dafa dépassé Sénégal il faut ñu xam ko commencé na Ablaye Sadji si laa jëkk a dégg concours général ñu koy wax bi ma ci waxtaanee moom mu ne ma ak loolu day tax nga siiw pour wax leen ne c'est un gars qui est très discret bi mu demee Algérie algériens yi bëgguñu woon mu ñibbisee parce que dafa dem mu jommal leen Algérie dañu ne nit ku mal nii mosuñu ko gis ci école bi waaw waaw voilà d'accord pas d'accord waaw donc comme que mënuñu sori parce que li ñu wax si la c'est un homme administratif kilifa la waruñu jël temps boo xam ne bi day tax ëllëg dara mun a am donc maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal yàlla yal nañu yàlla may ndam voilà merci. ñu jox kàddu gi monsieur le maire Omar Seck au nom de la coalition ànd wallu suñu gox. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bon xaw ma war nañu ko wax wala déet mais monsieur tas meeting tasaguñu nee na tasaguñu moo ma doon woo te ñun tasaguñu. ci sama kaddu balaa maa wax kaddu jàmbur xam naa du xej ci kaddu DG ci sama kaddu la ñuy remercier dëkk yëpp 19 villages yi nga xam ne ñu ngi ci commune bi bu ñu leen limee mën nañu juum ci yoon bi waaye yéen ñëpp xam nañ ne gis nañu leen ñu ngi leen di remercier di tegu ci kaw loolu di remercier coordinateur de zone yi Moussa Ndione wax na ko muy Pape Gora muy le président Diaway Diallo muy le Madické Fall tête de liste proportionnelle di remercier nag ñooñu ñëpp xam nga lu tax bu ngeen xoolee ñiy toog nii ñu am ñaari directeur ñu am benn économiste muy président Diaway Diallo ñu am Abbas xam ne depuis plus de 21 ans encadré ay commune rek la fi nekk di leen seetal ay partenaires li ma waxoon moom lay waxaat yéen waa Guéréo le DG bi nga xam ne moo war a yor commune bi fokk mu doonoon si ñoon bu yoroon commune bi day dem wuti partenaire DG Mamadou Faye avant muy jël commune bi doyal na partenaire yi nga xam ne si Sénégal yëpp bëgg a liggéey ñëw nañu taxaw si wetam naka boo jëlee commune bi dinañu ànd ak yow liggéey muy wàllu liggéey ak moom ci ndaw ñi muy góor ñi ay jigéen liggéey ak moom ci jigéen ñi loolu ngeen xam ne kii moo war a yor commune bi le DG Mamadou Faye ici présent pour ma wax leen lu ko andi fii ci commune bi li ko andi ci commune bi mooy mu ñëw wàllu see comme ànd wàllu suñu gox bi ñu tuddee suñu mbir parce que bu dee am macha allah li mu am mën na ci dem retraite dund ci dëgg ku gis dundam ni mu modeste mën na ci dund ba génne ay sëtam dund ci te du soxlaal nit ñi dara loolu moo waral mu ne moom mënal boppam kese du tax mu bàyyi askanam ñoom ñu suuf moom mu dem génn ci kaw moo tax mu bëgg a jël commune bi ànd ak moom suqali ko ci loolu la ñuy nuyoo madame Faye madame Faye xam ngeen ne góor yàlla muy Baye Abdoulaye Thiaw Laay Maxtaar Laay Issa Laay Seydina ñoom boo xoolee ñaareel kër sëriñ yi ci seen biir la ñuy faral di mayante soxna kon bu ñu génnee may Mamadou Faye mële kon waa ji dara la waa jële waa Laayeen may soxna Moodu dara la Moodu kon dara nga dañuy fekk see di dindi tuuma parce que am na ñuy wax que ne ñun ñoo Moodu ñoo Thierno Diagne àndoon bii njëkk mooy mosuñu ànd ak Thierno Diagne Moodu Faye la ñu àndoon dem fay Thierno Diagne Moodu Faye la ñu àndataat tey beneen bi si topp xam naa ne Pape Gora ak Modou Diom Faye mat na juróomi at mosuñu ànd si li Thierno Diagne di def boo jëlee ñeneen ñi si toftal muy Moussa Touré Faye muy Mbaye Sall ak man ni mat na ñetti at géej nañoo ànd ak Thierno Diagne
docteur Daouda Faye mële ngeen di gis mu toog le professeur émérite mële toog conseiller la moom dañ ne salaamaaleykum rek mu ne kii mënta doxal gedd commune bi kon ngeen xam ne ñii ñu àndaloon muy les 2 DG yi ñu àndaloon nii ñëw fii Guéréo ne leen Thierno Diagne di wax si boppam ne fu mu mënta jote ñaari DG yii ñoo koy jotel ñaari DG yi la ñu jëloon àndal dem fan ko ba léegi toqi wuñu si ñaari DG yi la ñu àndal te ñoom la ñu jël fan leen ñu yëkkati commune bi si biir ñaari at léegi min wi mu ngi bëgg a jot am na sama booy bu tuddee waa génération 63 69 ànd yàq Guéréo la leen tudde waa Guéréo ngi nii toog génération 63 69 ñii ñoo à 3 mois ñu dajale 7 millions def ko ci école yi Guéréo ñii en moins 2 mois ñu créé Guéréo 3 defaraat ko réfectionné ko def sa ay table banc seen doom yi yaa nga ñii la cette génération là moom la ñu tuddee génération yàq Guéréo kon ñi war a defar Guéréo bu ñu ñëwee Guéréo dina mel ni Paris ma ne ba ñuy dawal sa commune ba damay wax ba ñuy dawal sa commune ba ku seen Pape Gora danga naan Pape Gora lan ngeen doon science di xalaat ba Thierno Diagne jiitoo leen te yéen a ko man ku xool Mor Diop Faye na leen waa booy fan ngeen nekkoon ba kii di leen jiite te yéen a ko man ku xool Mbaye Sall danaan fan ngeen doon xool ba kii jiite leen te yéen a ko man ku ma xool loolu ngay wax ñu naan dañuy comparer ay candidat lañu wala ay lan dañ leen di comparer ak Modou Faye bu ñu ñëwee fii su ñun ñii la ñuy gis seen kanam te ñoo leen man yaa sente wax na ko yaa sente maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm waaye may nañ ma ay minutes waaye dimbal leen duma coupé te waxuma leen ne waa ji ñu àndaloon xam nga lan lay niroon jigéen ju mënta togg maafe boo ko joxee dépense su 100 000 maafe ba du jot mooy Thierno Diagne mënta defar jigéen ju mënta togg ceebu jën boo ko joxee dépense su 200 000 ceebu jën ba du sotti mooy Thierno Diagne est-ce que xam ngeen lu tax ma bari wax nii nee nañu dañu dajaloo yaay ba jël sëriñ yu mag yëpp ne nañ noppi la Omar Diagne baat bi du mën a wax Omar Diagne tey la gën a mën a wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah Merci beaucoup. Toujours au nom de la coalition And Wallu Suñu Gox, le président Diaway Diallo. Président, au nom de la coalition And Wallu Suñu Gox, mu ñëw. maa ngi lay sant bu baax a baax ndaxte tey su ma bokkee ci coalition bi yow yaa ma ko jëkk a proposé maa ngi lay gërëm kon maa ngi gërëm aussi Daouda Faye professeur Daouda Faye bu baax parce que su ma duggee ci coalition bi yàlla ak moom la mais nag Mamadou Faye maak moom depuis 2009 soo gisee ñu ànd ak Mamadou Faye ay qualité am la am na ñu fi wax ne xam-xam ku am xam-xam ak ku amul xam-xam du benn damay wax ma ne xam-xam mooy jiite man sama sëriñ loolu la ma jàngal mu ne xam-xam moom mooy jiite nun waa ànd suxali Sindia dañoo waxtaan ci sunu biir man ay kilifa ci Benno Bokk Yaakaar ñu wooma surtout notamment Oumar Youm mu wooma ma waxtaan ak moom ma dem ci professeur Daouda Faye waxtaan ak moom bi ma ñëwee ci waa ànd suxali Sindia ñu waxtaan d'accord Mamadou Faye nun ñu nekk premier ñi nga xam ne ñoom la tasel bi ñu waxtaanee ak ñoom ñu d'accord ak moom Mamadou Faye nag vraiment dañ ko téye dañ ko choisir pour xam-xamam dañ ko choisir pour expérience am dañ ko choisir pour ses qualités humaines yi nga xam ne gis naa ko ci parcours bu ndaw bi nga xam ne def naa ko ak moom may sant nag ñi ma àndaloon ñëpp may sant waa ànd suxali Sindia Madické Fall Mortala Lo Mbaalo Cheikh Cissé ma ne yéen ñëpp maa ngi leen bay bala jara
yéen ñëpp daal vraiment manuma lim su ma limee damay juum wante yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne nag dañuy dem jusqu'au bout et nous allons gagner inchallah nous allons gagner la victoire est là merci beaucoup. ki war a jiite mairie bi warul jalgati ki war a jiite mairie bi warul jalgati Mamadou kaay nga wax yow lañu ngemb kaay nga wax nga sant minuit bu jotee nga arrêté wax ji ñu tas jeetaay. asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Guéréo yëpp di jël nuyoo bu gën a kawe teg ko ci loxo imam te mu jotal ma ko notable dëkk bi yëpp di nuyu aussi le chef de village di nuyu population commune Sindia yëpp di remercier lii message yu remerciement la ndaxte juróomi weer yi passé amul dëkk bu ñu demul ci biir commune bi seeti nañu ñëpp gis nañu ñëpp wax ak nañu ñëpp ci li ñu wax ak nit ñi li ñu tëgg suñu programme bi moo tax ñu ngi remercier ñëpp sénégalais enfin toute la population de la commune de Sindia si seen patience seen dal ak seen nangoo wax li nekk ci biir commune bi di remercier également ñi ma àndaloon ci coalition bi di ak seen pas-pas surtout parce que seen taxawaay moo ñu may ba ñu yegg fi ñu toll tey ci organisation bi ñu ngi remercier comité électoral bu Guéréo ci taxawaayam di remercier zone Dior su ma limee Dioum ñoom Madické Mamadou Diouf Pape Alé di remercier zone Lébou Diawa Diallo Youssoufa Diagne Cheikh Cissé di remercier zone Safène le professeur Daouda qui nous a toujours accompagnés de tout temps Pape Gora Sindia maire Khady Sow Papis Diallo Abbas Ndiour qui a été à l'origine de ce programme qu'il a partagé avec la commission scientifique di remercier les jeunes de Kignanbour Khassab Thiafra Guéréo bàyyiwuma kenn et surtout Bandia avec mon promotionnaire Ismaïla Seck di wax ne ñun bu ñu ñëwee ba fii ak li ñu taxawal yëpp li ci ëpp suñu taxawaay mooy liggéeyal pour askan wi liggéey boobu nag tënk nañu ko ci ay këyit waxtaan nañu ak askan wi ci tournée ñu jaar yëpp di leen wax ne lii di des mooy dem wate ji le 23 janvier 2022 na ku nekk xëy jël sa carte dem wateel benn ànd wàllu suñu gox ñu gagné élection yi jàppale leen ñu liggéey projet yu bari taxaw nañu projet yu bari jëm ci jigéen ñi mooy les 3F formation formalisation financement ci jeunes yi mooy le sport l'éducation la formation professionnelle jëm ci mag ñi surtout au niveau de la santé et de l'encadrement loolu daal moo nekkoon suñu programme ci tënk dañuy bañ a jàll waxtu wi ndaxte yoon dafa am te lii yoon wax la ñu topp wasalaam je vous remercie